أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki soppey ILAF TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi am mbégte ñëw ak yéen tey ngir ñu waxtaane bésu tamxarit. ñu tudde waxtaan wi nag ma la budda min maarifatihi fi yawmi ashura, li nga xam ne mënta ñàkk jullit bi xam ko ci bésu tamxarit. li ci njëkk mooy ñu xam ne bésu tamxarit mooy fukkeelu fan 10e jour ci weeru muharram moom la olof di wax tamxarit. muharram boobu mooy weer wi njëkk ci atom jullit yi, muy at moo xamee ne wala calendrier boo xamee ne mu ngi sukkandiku ci ati gàddaay gi. ñu jële ci al imaamul Buxaari mu jële ci Abdullah ibn Abbas mu wax ne amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi sawmi ashura yawmi al ashir. Abdullah ibn Abbas nee ne yonent bi moo digle ñu oor bésu tamxarit fukkeelu fan ba ca weeru tamxarit. jullit yi nag tàmbali nañu woor bésu tamxarit ca njalbeenu gàddaay ga, maanaam ca atum gàddaay bu njëkk ba. jële nañu ci al imaamul Buxaari ak Abdullah mu jële ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhum mu wax ne moom Abdullah ibn Abbas yonent bi day ba mu agsee Madina dafa gis yahud yi maanaam juif yi ñuy oor bésu tamxarit. mu laajte loolu nan la demee, ñu wax ko ne ko bés boobu day bésu yiw la ci ñoom, mooy bis bi nga xamante ne ci la yàlla musale waa bani Israil ci seen noon ya, maanaam ca Firawna ak ay soldaaram, ndax ba ñu leen bëggee faagaagal ba ñu daw jubal ca géej ga, yàlla ne Muusa jëlal sa yat wi nga dóor ci géej gi. ba mu ko dóoree ci géej gi nag ci la géej gi xàjjaleku def aw yoon, c'est la ñu dugg waa Muusa ak waa këram ba traversé géej gi, yàlla musal leen. ba nga xamee ne nag waa kër Firawna ñëw nañu, ñoom dañu ñëw gis yoon wi ubbeeku rek ñu daldi dugg. waaye ba ñu demee ba dugg ba egg ca digg yoon wa, ñoom ñépp ñu dugg ci la yàlla delloo géej gi, ñoom ñépp ñu lab. bés boobu nag yént yàlla Muusa daf ko daan woor, njabootam di ko woor. yonente bi na leen fa ana ahaqu minkum bi Muusa, maa leen gën a yey ci Muusa. mu daldi tàmbali di ko woor, waaye digal jullit yi ngir ñu woor ko. loolu jële nañ ci al imaamu Muslim beneen xadis muy ko firndeel ne kaana ahlu xaybara yasumuuna yawma ashura yattaxizuunahu iidan wa yulbisuuna nisaa'ahum fihi xuliyahum wa shaaratahum fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suumuhu antum. imaam Muslim nee ne waa xaybar te ay yahud lañu woon yu dëkk Medina, dañu daan woor bésu tamxarit, jàppe woon ko sax muy seen bésu feet, daan ci solal seen jigéen ñi ay yëre yu rafet yu taaru ak seen takkaay yi ak lépp loo xamee ne daf leen di indil taar. yonent bi nag ne ay yéen jullit yi dee leen ko woor. amma atte or bésu tamxarit jële nañu ci Buxaari ak Muslim, ñoom ñaar ñu jële ci sunu yaay Aïcha radiyallahu anhum mu wax ne moom sunu yaay Aïcha kaana ashuraa'u yusaamu qabla ramadan fa lamma nazala ramadanu kaana man shaa saam wa man shaa aftar. nee ne bésu tamxarit dañ ko daan woor avant Ramadan,
waaye bi ramadan ñëwee maanaam bi yàlla farataale weeru koor dafa mujj moom bésu tamxarit dañ ko mujj bàyyi ku mu neex nga or ko ku mu neex nga bañ ko woor loolu ay hadis yu bari wadd na ci di firndeel loolu bu dee nag atte bi nga xamante ne mooy atte or bésu tamxarit boroom xam-xam yépp dañu d'accord ci ne lu ñu sopp la lu ñu sopp nag mooy boo ko defee da ngay am yool waaye soo ko deful dara du la ci topp ngëneelu or bésu tamxarit jële nañu ci al imam muslim mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bi ñuy pare waxta mooy wane ana ban ngëneel moo nekk ci biir or bésu tamxarit yonent bi moo wax ne siyaamu arafa or bésu arafaat ahtasibu ala allahi an yukaffira sanata allati qabla wallati ba'da yàlla dana ci kafaara at mi nga xamee ne moo weesu ak at mi nga xamante ne moom la ñu dëgmal muy ñaari at wa siyaamu ashura or bésu tamxarit nag ahtasibu ala allahi an yukaffira sanata allati qabla yàlla daf ci kafaara bakkaari at bi nga xamante ne moo weesu muy benn at buñ ne kafaara nag ay bakkaar ci or bésu tamxarit liñ ci jublu boroom xam-xam yi nee na mooy bakkaar yu ndaw yi amma bakkaar yu mag ñu di ko tudde al kabair lu mel ni ki bokkaale yàlla lu mel ni ki jibar lu mel ni ki lekk alali jàmbur ci lu dul dëgg lu mel ni ki lekk alali jirim wala riba yooyu ak yeneen moom la ñu tuddee alkabair yooyu or bésu tamxarit faru ko bésu tamxarit daal bàkkaar yu ndaw yi lay far bokk na ci ngëneeli bési tamxarit mooy ku ci yaatal sa njaboot ba ñu bég yàlla ci at moomu yépp dana yaatal sa wërsëg loolu ñu ko jële ci hadis bi nga xamante ne dafay wax ne yonent bi nee ne man wassaa ala ahlihi yawma ashura wassaa allahu alayhi saa'ira sanati képp koo xamante ne ki bégal nga sa njaboot ci bésu tamxarit yàlla dana la yaatalal sa wërsëg ci at mi yépp jullit yi nag bu ñuy màggal bésu tamxarit war nañ fexe ba uute ak yahud yi maanaam juif yi niñ koy màggale ñu jëli ci abdullah ibnu abbas mu ne yonent bi day lamma saama rasulullahi yawma ashura wa amara bi siyaamih qaalu ya rasulallah innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara yonent bi ba nga xam ne mu ngay oor bésu tamxarit di digle jullit yi ngir ñu woor ko keroog am na ay jullit yu ñëw ci moom ne ko daal yonent bi day bés bi yahud yi ak nasaraan yi ñu ngi koy màggal xam naa ni ñu bokkee bés bi di ko màggal loolu lañu doon junje yonent bi comprendre xam li ñu bëgg a wax fa qaala ida kaana aamul muqbil sumna al yawm at-taasi bu soobee yàlla at bi ñëw duñu oor benn bés rek yam si maanaam fukkeel ba waaye danañu ooraale juróom-ñeenteelu fan ba bu soobee yàlla qaal falam ya'ti al aamul muqbilu hatta tuwuffiya rasulullah abdullah ibnu abbas ne waaye bi nga xamante ne at mi bi mu laata ñëw yàlla jël na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppem ba dégg nga de loolu abdullah ibnu abbas moo ko wax jële nañu ci al imam ahmad mu wax ni
yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne suumu yawma ashura wa xaalifu fihi alyahud suumu qablahu yawma wa ba'dahu yawma mu ne yonent bi nee ne oor leen bésu tam xarit waaye na ngeen ci wuute ak juif yi woor leen benn bés bi ko jiitu ak benn bés bi ci topp bu boobaa day nekk ñetti bés waaye jëleen nañ amaat nañ beneen hadis buy wax ne yonent bi tam wax na ni suumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu oor leen benn bés lu jiitu bésu tamxarit muy 9e jour wala boog benn bés dégg nga bi topp ci bésu tamxarit muy 11e jour boroom xam-xam yi nag bi ñu dajalee hadis yooyu yëpp ñu ne kon daal degré or ci bési tamxarit ñetti degré la bi ci gën a am doole gën ci baax mooy or ñetti fan maanaam or 9e jour 10e jour ak 11e jour bi ci topp ci wàllu degré yi muy or 9e jour ak 10e jour gis nga ñett yi bu mënta ñàkk 9e ak 10e ñetteelu degré bi mooy or nag bésu ashura moom kese mooy fukkeelu fan bi nag nit ñi nag ñu ci bari dañuy am tendance di or 9e jour su ko defee duñu or 10e duñu or 11e foog ne 9e boobu mooy bésu tamxarit te bés boobu 9e li tax loolu xam naa comme si la famille yi di daje togg seeni ñam waxtaan ci defandoo seeni ñaan ñu foog ne loolu kon bés booba mooy bésu tamxarit déedéet bésu tamxarit mooy bu ñu dajaloo lekk sunuy ñam naan suñu ay boisson def sunu ay ñaan ba pare sa ëllëg sa mooy bésu ashura mooy tamxarit lu tax loolu bés bi nga xamee ne si la ñuy dajaloo lekk sunuy lekk naan sunu ay boisson def sunu ay ñaan loolu heure bañ koy def ak bés bañ koy def loolu mooy guddik bésu tamxarit comme bu ñu waxee ne guddik àjjuma maanaam alxames lay doon bésu guddi ga guddi googa mooy guddik àjjuma kon su ko defee loolu nañ ci bàyyi xel xam ne cosaan li daal mooy 10e jour bi moom la ñu war a gën a toppatoo si wàllu jaamu yàlla si wàllu ay ñaan ak yu mel noonu amma jëf yi nga xamante ne nag moom la ñu gën a soppa ci bésu tamxarit mooy lu mel ni ki di tudde yàlla façon tudde yàlla zikrullahi bari na lu ci waay man di ñaan yàlla di toroxlu lu ci waay man jàng alquran rawatina déglu ko su fekkee mënoo ko jàng waaye def ay sarax ak lépp loo xamee ne yiwu yàlla mu nga ca loo ca mën nga def waaye nag ñu ngi ñaax mbokk yi ñu moytu ay jëf yoo xamee ne bokkul ci diine lislaam lu mel ni ki ni góor ñi di jaxasoo ak jigéen ñi di way ak fecc di tëbëk dal loolu bokk ci wala boog sax góor ñi nga xamee ne dañuy sol yëre jigéen wala le contraire jigéen ñi di sol yëre góor parce que yooyu yëpp lislaam da ko tere am na ci ñoo xamee ne sax bésu tamxarit dañu foog ne bu ñu jëlee lu ñu moomul duñ ci am bàkkaar déedéet da ngay am bàkkaar yooyu yëpp dafa xaraam ñaan yi nga xamante ne baaxoo nañu ko itam bari na waaye ñun ñu tànn ci ñaar rek muy xasbunallah ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir loolu mooy xasbunallah doyloo nanu yàlla ni'mal wakil yàlla day mooy sunu wéeruwaay wa ni'mal mawla yàlla day moo méngoo sunuy mbir te di ko saytu
wa ni'ma nasir yàlla mooy ki nga xamante ne moo nuy dimbali beneen bi subhanallah mil al mizan subhanallah tudd naa sellug yàlla mil al mizan lu tol ni balance yàlla ya muy nattee dégg nga lu feese balance yàlla ba muy natte jëfu jaam yi wa muntahal ilmi tudd naa sellug yàlla lu tol ni ki fa xam-xam yam ba fa mu jeexe wa mablaga rida tudd naa yàlla lu tol ni fa ngërëmam tàmbalee ba fa mu yam wa zinatal arsh tudd naa yàlla lu tol ni ki diisa yu arash laa malja wéeruwaay day amul wala man jaa waay muccuwaay amul minallahi ci yàlla illa ilayhi lu dul rek dellu ci moom ku bëgg wéeru dellul ci yàlla ku bëgg mucc dellul ci yàlla mu musal subhanallah maa ngi feddali sama tudd sellal yàlla adada shafi lu tol ni ki li yàlla bind muy ñaar muy peer lu mel ni ki asamaan ak suuf adduna ak àllaaxira nit ak jinne góor ak jigéen wa hakada lu ni tol ci li yàlla bind maa ngi ko si tudd ak sellam wal watri di tudd ak sellam lu tol ni la mu bind muy benn wa adada kalimatillah maa ngi tudd sellug yàlla lu tol ni ay baatam ak taamati kulliha baatam yu mat ya yépp lu ni tol maa ngi ciy tudd sellug yàlla kon ndey asaluka salaamatak yow yàlla maa ngi lay tàllal samay loxo di la ñaan ci at mi ak at yii di ñëw nga defal ma jàmm ndax yow yaay jàmm yaa moom jàmm koo jàmmal mu am jàmm loolu yëpp la nag maa ngi la koy ñaan bi rahmatika di sukkandiku ci sa yërmande lu tax ndax anta yaa arhamar rahimin yow yaay gën ji yërëme wala xawla kattan day amul wala quwwata doole amul kenn amul kattan kenn amul doole illa billah lu dul rek ci yàlla al ali moom ma di aji kawe al azim moom ma di aji màgg moom yàlla wa huwa hasbi man day maa ngi feddali sama doylu ci yàlla ni'mal wakil mooy wéeruwaay bi nga xamante ne mooy bi baax mooy suñu wéeruwaay wa ni'mal mawla mooy ki nga xamante ne moom méngoo suñuy mbir te di ko saytu wa ni'man nasir moom yàlla mooy ki nga xamante ne moo nuy dimbali wa sallallahu yal na yàlla dolli xéewal ala sayyidina ci sunu sang muhammadin muhammad xayri xalqi muy gën ji mbindeefam wa ala alihi wa sahbihi ak ay ñoñam ak i àndandoom ajmain mboole seen hasbunallahu ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'man nasir loolu mën nañ ko waxe noonu ba mu mat 70 fois subhanallah mil al mizan wa muntaha al ilm wa mablagha ar rida wa zinata al arsh la malja wa la manja min allahi illa ilayhi subhanallah عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها أسألك سلامتك برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو حسبي نعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد
خير خلقه وعلى آله وصحبه أجمعين. يلا نانغول والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.